wagati yaga ambiye no hit ka andona ye vraiment nakara refna den mo o fes o reba nga fes to mbiro refo jabidi Ousmane Sali no radio te jof yor xay inge no njasno layir onana fallay ka xola inde ta rogwangi mare o makwangi ma o koro ha inor no rogwa hot ka o mikoro la bakla samallang asam bamrum te nagin fora ginin wukin te dongati loxin aroka gisan ba pare asa wali wagati numa jif ajega tewxe anone adara ndo xamago yongor bala in ke layuna le mbame njom ne nago xongo bak le gise pexe Ousmane koy som yokatu fo njambarum fo fitum fo décision kaga som yokatu neke il faut gagner kam ngel ne simbal Ousmane Sali simal ndeysaan suñu papa suñu mam suñu nijaay ndeysaan jaxana ma Ousmane Sali simal ala simal ba poussé la fofu naka wa poussé ñik ndeysaan ande rew na la ko ndeysaan Ousmane Sali simal ndeysaan dana ak ñi xabata togo kan Ousmane Sali voilà kooku mooy Ousmane Sali bu simal gis ngeen ko noonu vraiment ñu ngi koy ñaanal gis ngeen vidéo boobu ñu wone du fi muy expliquer làmbam ak le grand champion de Djilass Gagné Ñaax moom la expliqué noonu ni mu demee woon nag jël li nga xam ne moom mooy jël bi ba nga xam ne mënta ñàkk jël ko aj ko ci kaw ak garab gi ci kaw guy gi ne ci enceinte bi donc mu nekk lu doy waar loolu la expliqué noonu ba ne nag waa simal bu guy gi maanaam bu ñuy bëre wala jour làmb ji saay bu guy doomu guy waddee ci kaw maanaam jógee ci kaw wadd suuf bu ko kenn laal waa simal malheureusement loolu la expliqué noonu kooku mu doon bëreel nag muy Gagné Ñaax moom moo nekk ci ligne bi allo salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. Alaaji Gagnel. naam. ñu ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi leen di fay. yaa ngi nekk en direct ci émission Bonjour Sport. encore une fois ñu ngi lay jaale kii di Ousmane Sali. sama xarit. di ko ñaanal yal na suuf si sedd ci kawam bu baax a baax. amiin yaa rabbana. gis nga vidéo bi ñu doon wane léegi rek mu ngi ñëwaat ci sa làmb boobu ak moom bi nga ko fekki jee dëkkam. waaw daan ko te mu expliqué lu bari ndeysaan ci wàllu làmb xam nga mbëri démb bi mbëri tey dañoo bokkul. mais ngeen mujjee nekk ay xarit liñ naan làmb kii la sport la bu jeexee rek jeex na. bu jeexee na yëpp foofu xëy na rek. ngeen mujjee nekk ay xarit ma xam ci lu leer ngeen mujjee nekk ay doomu ndey. di demalante di ñëwalante di jëflante ba tey yàlla moom ko. Gagnel loo ñu mën a indi ci ay seede ci ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sali. bon sama wax nag du ci bari comme yàlla dafa dogal nekkatu fi. waaw. donc nit bu fi jógee lépp looy wax na nekk lu doon dégg. ndax def la jiitu rek. te jiitu bu mu jiitu nekkul yaafuus. nekkul lu ñu defar yàlla pour mu bàyyi ñu fi yóbbu ko. merci wallaay dëgg la. kon ñun ñëpp nañ ko ñaanal yàlla loolu la dese. bon ñaan biñ ko war a ñaanal yàlla nag nañ jóge ci xol. démb bi ma ko déggee subitement dama ñibbi ba bàyyi sama liggéey ñu wax ma ne dootuma liggéey damay ñibbi. macha allah. ndax Ousmane. oui. lamb moo ñu boole woon di moins. amul luñ ci deful nag muy guddi muy bëccëg. bi ñu demee ba bàyyi lamb bi. man dañ ma yóbbu sama liggéey ba Fuuta laa féete woon. mais un jour laa toog ba sama téléphone sonné. ma droité oto bi taxaw. jël numéro yi parce que xaw ma woon kan la ma ne waa kii kan la war a doon. waaw. mu ne ma allo mbir ne ma waa koo kan la. mu ne ma man la Ousmane. ma ne Ousmane mu ne ma hey ça va du gaynde na nga def ma ne ko maa ngi fi jàmbaar. ñun ñu yente. wallaay ndeysaan. mu ne ma gaañ ma ne ko waa ñetti yoon mu ne waa ma ne ko ba mu ne ma baal maax. ndeysaan. ma ne ko Ousmane loolu ma wax mu ne ma gaañ li ma lay wax ni sama xol laa ko jëlee baal maax. ndeysaan.
ma ne ko Ousmane baal naa la ak lépp loo ma mos a def mbaa nga wax ko su ma ko fekkee ak su ma ko fekkewul baal naa la ko. mu ree après ñu moom la man sax dina ma jël numéro am. ndeysaan. depuis jour boobu nag dañuy wante su ma toogee sax un mois woo ma ko moom mooy woo ne ma xaal lan la lu xew dégguma la ma ne ko maa ngi fi de xam nga man nag portable moo nekkul sama affaire. ndeysaan wallaay dëgg la. waaw bu may jàpp dag may jël ku ma mere dag ma mere ci portable man parce que man sobuma ci. bi ma woowee ñu nuyante. bon ñu commencé di def noonu ba bi ma feebaree mu woo ma mais gis naa la dégg ma ne ko sama waay fan yëpp dama feebar. ndeysaan. mu ne ma xëy ma ne kii entraîné naa ñaari yoon mu ne ma yow maa ngi lay assuré de bu soobee yàlla mu ne ma dara du la jot. ndeysaan bul tiit bul xalaat dara. ndeysaan. incha allah dana jox boo commencé waat sa activité. ndeysaan. xam nga bi may waxal loolu xamul lii ñëw. wallaay. mais xolam la amoon ki ma ñaanal. wallaay. kon li mu lay nettali noonu ci affaire bore bi. lu raw loolu am na. ndeysaan. lu raw loolu am na mais am na loo xam ne boobu sama xol mayatuma ma dellu ci. dëgg la. Ousmane dafa nekkoon champion boo xam ne dafa mënoon bore am li ko yàlla may. am kilifa bu baax boo xam ne moo nekkoon moo ma ko wax ci la ñam di ne ma gaañ ma ne ko naam. mu ne ma pour nga daanoon ma ni 5 ans yor naa sa jël. sa jël waaw mu ngi koy waxaan ci vidéo bi. yor naa ko voilà mu ne 5 ans yor naa ko man aussi gis naa ne man daan naa ko. waaw. mais saa yi bu ma paree ba war ko daan muy guddi muy bëccëg am na luy dugg sama diggante ak moom. ndeysaan wallaay. boo un jour mu ree ne ma yow mënoo ma woon daan. Omar Foutiyou Tall moo doon nekk sama diggante ak yow. billahi wallahi mu ngi ci dégg maa ngi ci fekk. rawal. moo ne Omar Foutiyou Tall def ma doon feeñu wax ma lu bari loo xam ne mënatuma ko wax ci téléphone. dëgg la. mais leeroon na ma ne man dinaa ko daan mais xaw ma woon fi ma koy daanalee. ndeysaan. bu affaire u gént boobu. moo ko naree wax day yàgg ci chaîne bi. waaw. mais man nee naa dama yew ne man de dem naa Simal daq naa waa Simal yëpp mu ne ma ne ko gaynde laa bu may dugg dëkk ba daal gaynde laa soppeeku. ma ne daq waa dëkk bi yëpp mais bi ma egsee. dama yëg ci kaw guy xaw ma guy mu raaj la ma xam ne guy ci foofu ma ne ko waa kon dinaa jël lamb bi ndax yëg naa ci kaw guy gi. waaw. mais balaa ma wàcc am na benn jigéen bu doon jël fer sama bopp bi ma door ko kurbey. mais billahi wallahi bu may dugg ci làng bi. waaw. am na sagar bi ma tàkk nii sama bopp damay dem buy dugg rek jigéen gi ne ko ciix rek ma door ko kurpeñ mu daanu. maa la ko wax. ma gestu ki ma àndal ma ne ko sama waay bu naa ma ko saye mbir mi fett na. jeex na tàkk. lii laa doon gis jël naa ko rek wallahi laa si. ndeysaan. am na lu bari boo fekk dafa nekk affaire interview mais buñ toogoon nii di waxtaan. dinañ toog gaañ. foo mën a ne ci àddina dinaa la fekk ñu waxtaan. yu bari sama diggante ak Ousmane. waaw. boole nañu guddi boole nañu bëccëg. waaw. mu ne ma yow ci góor ñi nga bokk. mais sama raawaan dafa ëpp sa bos doole Omar Foutiyou Tall moo doon dugg sama diggante ak yow pour ma sauver. macha allah. wallahi moo ma wax lii. macha allah kon fi ma dese nii fi ma taxaw nii tey. waaw. ci daraja Seydina Mohamed laa koy ñaanal. rawal waaw. ak maqaama Seydina Mohamed. waaw. yàlla mi nga xamante ne moom par sax yàlla na ko yóbbu ci firdaws ya gën a rëy. amiin waay gaañ. waaw loolu daal moo sama xol dafa mënuma sori. macha allah mais kontaan nañu ci nangu bi nga nangu indi ay seede. waaw c'est normal. vraiment ñu ngi lay ñaanal yow tam ngay ni nit ku baax gaañal ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal. jàmm amiin yàlla ñu yàlla dimbali jërëjëf. vraiment jërëjëf ñaaxala mu day jërëjëf merci. waaw Abdou dégg nga loolu. dégg nga gaañal li mu wax parce que moom vidéo bi da ci expliqué bëree ma gaañal du dégg nga li mu wax ci guy gi ak gaañal li mu ne bi mu géntee guddi dafa dem yéeg ci kaw nga xam ne làmbi démb mbëri démb yi amoon nañu may yàlla Abdou fekke nga ko. damaa toog. waaw di ko gaañal di ko daan. waaw damaa toog lépp lu muy wax ni dafa am. billaahi wallaahi taala. Ousmane Saly moom ay mbiram moom. kenn mënu ko wax. kenn mënu ko wax benn fan. weer sax kenn mënu ko wax. Ousmane Saly mbër kaamil la woon. dafa mënul bëre. Ousmane bu ma faatewul def naa am naa presque lu mot at wala ay at. yoo xamante ne daanuwul. waaw. bu ma fàttaliku daal. Blaise Fadiouth moo ko daan. Blaise Fadiouth. xaw ma Mbisel la xaw ma Fadial. am na année boo xamante ne ndem si yàlla bi moo ko daan. oui mar faafa ko. mar faafa ko dafa yenu bi ba ci kaw daan ak moom. Ousmane moom wax dëgg ne yàlla bi ma ko déggee démb damaa jooy.
wallaay ndeysaan. Ousmane dama ko bëggoon dafa nekkoon mbër boo xamante dafa neexoon boo ko gisoon rek bëgg ko. waaw dafa amoon fulla ak fayda. ci ba pare am jëmm ji ba pare di yëngal. waaw dama ko seetaan du A à Z. amul leen lu ma raw ci Ousmane. wallaay lamb bi gaañeel di wax nii. wallahi wal azim foofu la ma fekk. di koy gaañeel di ko daan. waaw di koy daan foofu la ma fekk si man. macha allah macha allah. ñu koy ñaanal yàlla suuf sedd ci kawam. amiin amiin di ko jaale waa axlu làmb yëpp. di ko jaale waa Simal. arrondissement bi région de Fatick. parce que Ousmane Sali képp kuy dund làmb rek. te benn fay. bégal na la. wallahi wal azim. macha allah mais mbiru yàlla la. mbiru yàlla la bu yàlla soxlaa ñëpp ñàkk. macha allah macha allah. Cheikhou Ousmane defe naa jot nga xam Ousmane ak boo déggee li ñu wax de moom ni mu expliqué jël bi ak li si gaañal wax ne dafa gis ne guddi gi dem na ci kaw garab maanaam làmbi démb dafa mel ni mbëri démb yi beneen affaire la woon ah Cheikh Ousmane. waaw boo déggee ni ñuy waxee. waaw da ngay xam ne làmb amatul. di profité ci occasion bi di jaale grand Ousmane ay mbokkam. oui di ko ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana. defal suuf ci kawam. waaw adduna moom noonu la. oui waaw comme ni ko gaañeel waxee rek. oui ñun defaluñu yàlla lu tax ñu toog fi. wallahi moom it yaafusul lu tax mu dem. wallahi nag adduna noonu la demal maa ngi ñëw la kenn ku nekk sa bés mu ngi ñëw. lamb amatul. wallahi boo ko waxee mbëru léegi dañ naan diw dafa soxor. waaw mais lamb amatul. boo déggee kii li mu wax. waaw Ousmane li mu wax nga déglu li gaañal wax. ah grand Abdou mi nga xamante ne fekk na lépp. ñëw témoigné loolu yëpp témoigné ko waaw. da ngay xam ne lamb amatul. làmb amatul. kan soo ko moo waxee xam ne xale yi di gis di siisu mais. pour nga gisati mbër mu mën a taxaw ne lamb nangam man maa koy jël. dogu. bareetul de. xam nga dem fekki simal mbër moo xam ne bu daanaka mu soo ko daan nga jógee sa jilaas dem fekki ko dëkkam gars yi def réunion nee na bii avant combat bi waa dëkk bi maanaam bu làmb daan ubbi dëkk beeg ñëpp mag ñi ñëpp dem toog maanaam ñu xool combat bi gis ko di ko càmbar. loolu amatul. amatul de. mbëru démb. ak mbëru léegi. bokkul. da ngay dugg ci làmb léegi. boo foolee forme mbër yi léegi. ak forme gars yi bu njëkk yi. da nga naan non bokkul. da nga naan xëy na peut-être boo amul seetlu. wala boo xamut nit. da nga naan ñu njëkk ñi daawuñu entraîné. wala daawuñu lekk. si. rapport ak léegi. da nga doon gis mbër mu bëre 10 minutes. pour nga gis biiram bi di pompe. waaw c'est très rare. dëgg la. léegi da ngay gis mbër bu bëre 1 minute. 2 minutes 1 minute rek commencé. biiram bi mel ni gars yi dañ cee dugal dara. mel ni ballon de ah. voilà. waaw cela veut dire que am na loo xamante ne manqué na booy. manqué na booy. nga mën a làmb mën a tëgg. saison tijji ba saison tëj. mënoo gént ne mën naa jël ñett wala juróomi làmb yoo xamante ne géntal naa ko sama bopp maa ngi koy jël. amul waaw amul de. pour nga gis ko léegi c'est très rare. yow doon nga gént xam ne làmb ji saison bii di ubbi nii lay demee à peu près si ci man. en 2012 bi ma demee Italie. waaw. damaa gént ma jël làmbu Gandiaye. waaw. bi ma jëlee làmb ji ci gént gi ay bërigo lañ ma jox. ay bërigo. waaw ci gént gi ay bërigo lañ ma jox. waaw 4 bërigo yu gàtt lañ ma jox. waaw. may nuyu waa sama mbokk waa Fatick yi di dinañ jàllewaat sama benn xarit. sama maara mu nekkoon Biram Bopp. bi ma ñëwee ma woo ko ma ne ko man de damaa génn dama jël làmbu Gandiaye mais ay bërigo lañ ma jox ak i buum ñeenti buum ak ñeenti bërigo may jooy na lu tax ñu may jox ay bërigo te ma jël nag yi. ngay jooy waaw jooy guddi ñu ne xéwal la. ñu ñibbisi bi ma ñibbisee Italie 2 jours après ma gént ma jël làmb côté Gandiaye. ma wax ko mu ne ma am na côté làmb ji tëgg foofu. ma jël làmb ja am na sama benn xarit Pape Sarr mu ne ma ne ko Pam fan mooy tëggaat fi côté bii. mu ne ma Gandiaye ma ne ko làmb jooju man maa koy jël. yaa koy jëlaat. mu ne ma gaynde làmb jooju day diis. day diis. ma ne ko làmb dama koy jël dem tey soog a ñëw. je pense que en 2013. gént naa boobu damaa feebar ba nekk hôpital. ma gént jël làmb juróom ngañ. làmb. juróom ngañ. ma jël ko ci bëccëg gi. oui damaa ñuy defal perfusion ma jógee hôpital ñëw. ma ne gars yi nañ dem làmb ja. boobu pël ma doon àndal Moussa mu ne ma non man du ma dem. oui ma ne ko lu tax doo dem. mu ne ma yow nag ñoo yab. manoo feebar ba bi mel nii naan da ngay dem jël làmb. ma ne ko suñuy dugg dëkk bi am na ku ñuy benn ponkal ba ñuy tasel moom lay daan premier tour su ma ko daanee premier tour dinaa jël làmb ji. bi may dugg ci biir dëkk bi maa ngi tase woon nag sam benn grand maa ngi koy nuyu au passage Mam Kor
Mam Kor Mbiniat. Maam Kor Mbiniat. Waaw. Maam Kor Mbiniat waaw. moom laa tasel premier tour. bi ñu dugg ci dëkk bi maa ngi naan bàyyi góor gi gis ngeen waa jee ngay seen mun naa mën a ko laa tasel premier tour su ma ko daanee dinaa jël làmb ji. macha allah. en 2011. bi may finaalu chef de l'État Diourbel. damaa gent ñu jógee Niodior ma ñëw ba hôtel Ñoomin ka